foofee jasar saara la jote mahfuus wirdu sëriñ Tuubaa wa doole mooy xuus di waasitir rasuuli hindallaahi mu jox ko Seex Bamba bismillaahi ngëp ko te soobu lef ma yàlla biibu doy na la sëkk daaba moo raw jéebo ngëp ko subaa ngoon soo bëggee maqaama ak i ngërëm keroog bisub xiyaama dara jarul ci yow murit bi di ko faat xamal ni mbaanig la sëriñ bi moo ko faat jasaahu moom ma tax nu ciy salaatu xalal la fii laa yaxsilul xulaatu ilaa xadiimihi alayhillaahu sallaa wa sallama kama ahlaahu fi aalihi wa sahbihi wa jaalaa haasan nisaama xayra noorin qad halaa audu billahi min ashaytaani rajim bismillahi arrahmani irrahim wassalaatu wassalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. bokk yi ni déglu noo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara di leen ndokkeel ci koor gu sell gi nga xam ne moom la ñuy tàggutoon nii di ñaan yàlla liñ ci def lépp mu nangu ko te fay nu ci ngeen ji fay te defal nu tawféex ci li jublu si. ginnaaw loolu nag al wirdul maxuudu min allahi taala xam ngeen ne sëriñ bi mi ngi ko jotoon ci biir weeru koor waaye nag mi ngi ko jox taalibe yi ci kori ga ci juróomi fan ci weeru kor yi ci la Cheikh Ahmad Wuldul Hasan wax ne ci la ko sëñ bi jox. wird nag lu am solo la, lu ami njariñ la, lu mën la ñàkk itam ci dunduk ab taalibe ndax sëriñ bi moo wax ne xayru taami lil muridi saaliki dawaamu dikri dil jalaalil maliki. murid wenn ñam mooy ñam wi nga xam ne moom la war a gën a ëpp lu muy jëfandikoo. maanaam ñam wi gën ci murid bi, gën ci ruuxam, gën ci xolam mooy saxoo tudd yàlla. tudd yàlla nag xeet yu baree bari la, am na ci yoo xam ne ma ngi cee téere sunna ya, waaye nag sëriñ bu mag bi moom dafa am jagleek rasulullahi tànnal ko ca yoo xam ni moom moo ko joxal boppam. wax sax ne sunu borom ci boppam moo ko jox jaare ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam al wirdul maxuudu min allahi bi waasitati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. li nga xam ne yàllaa ko tànnal sëriñ bi nag rasulullahi indil ko loola te dara génn ci alquran ak sunna si yonente bi loola day gën a barkeel, gën a amul leer, gën a gaaw a amul nangu, gën a bari jeexit itam, gën a gaaw ci defar xolub nit ki ak yóbbu ko ca àgguwaay yi gën a kawe nga xam ne moom la góor yàlla yépp di dox jëm. wird solo su rëy mi ngi ci Sëñ Tuubaa ci moom wax na ca Masaalikul Jinaan ni amma ida jahilta sha'nal wirdi fa'lam bi annahu azimul qasdi. bu fekkee da nga xamul mbirum wird nee na nga xam maa ngi lay xamal ni lu rëy rëy la ay jubluwaay, lu ami jeexit la, li tax ñu koy defit mbir yu rëy rëy la moo ci ne, ay secret yu bari moo ci ne. teg ci ne mawqi'uhu fi shar'i min ajalli mawaqi'il qurabi indal kulli. am na taxawaay itam ci diine bu rëy, jaamu yàlla yi nga xam ne ñoo lay jegeeñal sa borom nee na ya ci gën a màgg wird ci la bokk. ndax wird lépp tudd yàlla la, te tudd yàlla sunu borom tabaraka wa taala moo ko digle ci alquran, te fu mu ko digloo day wax ne na bari. yaa ayyuha alladina amanu udkuru llaha dikran kathira wa dukuru llaha kathiran laallakum tuflihun wa dakara llaha kathira wa dakirina allaha kathira wa dakaru llaha kathira. maanaam suñu borom fu mu waxee dikr rek day wax ne na bari. wala sëñ bi wax ne mawqi'uhu fi shar'i min ajalli mawaqi'il qurabi inda al kulli. yi ñuy def ci ay jaamu yàlla ak di ko jegeñ loo suñu borom nee la ci gën a màgg bokk na ca wird.
woo xam da nga koy saxal te def ci yitte sart itam nga di ca jéem sa kem kattan boole ko teggin yi ñu koy defee itam moo tax sëñ bi wax ne wa in axadta al wirda faltu bajjili umurahu xayril mazaya tanali leen bu fekkee da ngaa jël wird na nga ko jox yitte te màggal ko jox ko cër bañ ko woyofal bañ koy foyee bañ koy waxtaanaale ak ndax da nga koy jox fulla daal ju mat sëkk faltu bajjili umurahu nee na xayril mazaya tanali boo ko defee ngëneel yi nga xam ne moo ca ne da nga ca jot insha allahu taala waalam bi anna kathrata al ujuri bi qadri lawraadi maa al xuduri loolu Sëñ Tuubaa wax nee na ëllëg yawmal xiyaam ña fay ëpp ay tuyaaba gën faa barile gën faa rëy daraja mooy ñi nga xam ne ñu ëppoon lu ñuy def ci ay awraat ak di ko saxal ak fonkoon ko kon say daraja ak say tuyaaba ak sa tolluwaay ëllëg mi ngi maanaam fi ñu koy xamee rek ak fi ñu koy natte mooy li ngay def ci ay awraat ak i naafila ndax awraat yëpp ay naafila la yoo xam ni ginnaaw boo defee farata yi boo koy def moom naafila yooyu bu yàggee suñu borom dalay soppal boppam loolu la sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon kon wird tudd yàlla la yoo xam ni rawatina al wirdul maaxuuz tudd yàlla la yu kawe yoo xam ni sunu borom moo ko tànnal sëriñ bi rasulullahi jox ko ca aksasin mooy ba mu nekkee gànnaar waaw lidal imaami an imaami thaqalayni an rabbihi wirdun ala kayfiyatayni yaakaar naa noonu la ko Cheikh Ahmadul Hasan waxe kon boo koy def yaa ngi def tudd yàlla te tudd yàlla daa mënta ñàkk ci ab jullit moom matlab shar'i la lislaam ci moom moo ko sàkko ci mboolem jullit ñëpp képp koo xam ne bëgg nga ngërëmul yàlla mu faaw ngay saxoo tudd yàlla yonente bi soxna Aysa dafa wax ne daana tudd yàlla ci waxtoom yëpp waaw fi ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sayidna Sahlu bnu Muaad nett li na jële ci baayam ne dafa am waaj ñëw ci yonente bi ne ko ayul jihaadi azamu ajran jihaad yi ñiy def jihaad ci yoon yàlla ku ci ëpp lépp yool mu ne ko aktharuhum lillahi tabaraka wa taala dikran ku ci ëpp looy tudd yàlla rek yaa ci ëpp lépp yool mu laaj ko yeneen jaamu yàlla yu baree bari ne ko ñii woor ku ci ëpp lépp yool mu ne leen ku ci gën a bari lu muy tudd yàlla mu ne ko ñii julli ku ci gën a bari tuyaaba mu ne ko ñi ci ëpp lu ñuy tudd yàlla ñii natt asaka noonu ñii aj màkk lenn jaamu yàlla yëpp boo koy def te boole ko di tudd yàlla lu bari nee na yaay ëpple daraja yaay ëpple ab yoon yonent bi ci moom mas naa wax ne ala unabbiukum bi xayri amalikum wa azkaha inda malikikum wa arfaiha fi darajatikum wa xayrun lakum min infaqi dahabi wal waraqi wa xayrun lakum min an talqaw aduwakum fa tadribu anaqahum wa yadribu anaqakum xanaa du ma leen xibaar du ma leen tegtal jëf ju baax joo xam ne moo gën ci jëf yi ngeen di jëf yépp gën cee sell fa sunu borom tabaaraka wa taala gën cee yëkkatiku daraja gën cee rëy daraja te itam gën ngay yor alal ju bari di ko joxe ci yoon yàlla di ko dépenser ci yoon yàlla nee na lu ko gën xanaa du ma leen ko tegtal du ma leen tegtal loo xam ne moo gën ngeen yor seeni jeesi di jihaad ci yoon yàlla di caw yéefar yi ak noonu yàlla yi suba ak ngoon bi mu ko waxee saxaaba yëpp ne ko balaa loolu kay moom bëgg nañ nga tegtal na ko mu ne leen dikrullahi taala tudd yàlla subhanahu wa taala mooy li gën ci jëf yi gën cee rëy daraja gën cee yëkkati gën cee sell fa sunu borom tabaraka wa taala kon tudd yàlla ci boppam rek daa mënta ñàkk rawatina nag tudd yàlla goo xam ni dafa jaar ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu te mu jëlee ko ci sunu borom tabaraka wa taala mu jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam loolu dara gënu koo rëy waaw ndax mooy ruuxuk tudd yàlla ku ne xam ne mooy ruuxuk jaamu yàlla yi mooy def ruux ci jaamu yàlla yi moo lay may itam itminaan waaw itminaanul qalbi tumaninatul qalbi waaw mbooleem xeeti mbon yeeg yu bari taq-taq yu ne ci xolit tudd yàlla moo ko ca mën a jële waaw te gis nañ waxtu yi ñu koy defit sax alxuraan ma ne ci lañ ko jëlee alxuraan moo wax ne uzkurullaha dhikran kathiran wa sabbixuhu bukratan wa asila mooy suba ak ngoon ci lañuy def wirdul maaxuus mooy bu njël jotee la waxtoom tàmbali ba zawal muy tisbaar ngoon gi mi ngi tàmbalee bu ñu jullee takkusaan ba njël ga ca topp am muxtaar am doroor yi muxtaar mi bu dee suba gi mi ngi yem ci
fi jant bi fenke daruri ji mi ngi tàmbalee foofu ba tisbaar am ñu wax sax takkusaan waaye bu dee ngoon gi itam muxtaaram mooy diggante timis ba gee am ñu wax ne ba diggante takkusaan ba timis am ñu ne diggante takkusaan ba gee daruri ji nag doo ko tàmbalee foofu jëm nga xam ne jëm njël nga xam ne waxtu wépp boo ko fi defee def nga ko ci waxtoom bu weesoo loolu nag fay lay tudd moom dañ koy fay nag waaw mi nga kon wirdul Maaxuuz mi ngi noonu di lu am solo loo xam ni sëriñ bi kim ko njëkk a jox mooy al-allaama Shinqiiti Ahmad wuldul Xasan mi mu waxoon wuldu Hamad al Xasani mi nga xam ne bi ko sëñ bi joxee taalif na ci ab téere bu am solo bu gàtt def ko ay way tudde ko dalilu man raama dalil fii wirdi cheikhina al muqaddam al jalil Cheikh Mouhamadul Bachir itam leeral na ci lu bare bari wax na ca ne mbooleem tudd yàlla yi ci kaw suuf secret ba ci benn baat la cay ne suñ borom nag baat yooyu moom la dajaleel sëriñ bi ci Maaxuuz nga xam ne boo koy def yaa ngi def mbooleem li doomu aadama yi def ci kaw suuf ci ay tudd yàlla moo tax sëñ Bachir wax ne li annahu li kulli wirdin sirru fi kilmatin biha hadaka albarru wa ilmuha inda dawi lbasairi la gayrihim xikmatu rabbil qaahiri mithaaluhu lleylatu fi chahri siyaam wa saacatu ljumuati fi lkulli turaam awlaahu mawlaahu alxabiaati maa min bacdi ma xadamahum wa rafaca janaabahum li wajhihi lkarimi xatta xabaahu lkullu bi taqdimi di wax ne wird yi foo ko fekk wird wu ne am na secret ba mi ngi ci benn ci baat wala benn ci aaya wala benn dog ci biir wird wa lay ne wax ne ni ma la koy misaale mooy gis nga weeru koor dafa am guddi goo xam ne mooy laylatul qadr nga xam ne moom la ñëpp dàkk ajjuma itam am na ci waxtu woo xam ne suñu borom da cay nangu ñaan te du ca delloo ñaan muy waxtu barkeel woo xam ne moom gaa yu baax yëpp dañ koy dàkk loolu ni mu amee ci yooyu nag noonu la amee ci awraad yi waaye nee na Sëñ Tuubaa dafa liggéeyal ña ko jiitu woon ci borom tariixa yi ci seeni wird ak fonk ko ba tax nag suñu borom wërsëgal ko mbooleem secret ya ne ci yooyu yëpp mu dajaleel ko ci wirdul Maaxuuz nga xam ne boo koy def yaa ngi def mbooleem li ñi ci kaw suuf yëpp tariixa yëpp la ñuy def yaa ngi koy def seeni jagle yëpp da nga koy am yow niñ koy amee te di nga am leneen lu ñu amul ñoom maanaam boo ko def yaa ngi def mbooleem li xaadir yi def lañ ci diggee ci xaadir lépp dana la ci fekk insha allahu taala yaa ngi dem mboolem li saadali yi def yaa ngi dem mboolem li tijaan yi def turuq yi ci kaw suuf yëpp la ñuy def lépp yaa ngi koy def ba noppi nag lañ leen dig ñoom it da nga ci jot yow waaw moo tax muy tariq bu barkeel di wirdu bu barkeel bu mat a fonk moo tax Sëñ Basiir wax ne fa jamaa al kulla wa zaada wartaqa bi muxkamil kitaabi nicma murtaqa fa in axadta wirdahu axadta wirdal jamii laa taxaafu kabta wal waada minhumu taxuudu summa laa xawfa alayka min waidil musjala li annahu li tarki kulliyan wa man axadahu fa bil xasaisi qamin boo ko jëlee daal mboolem lu ñu digge ci yeneen awraad yi moom bul sikk ne di nga dajeeg moom boo ko fonkee te warmaal ko da jox ko gëdd gi nga xam ne moom la laaj mboolem tëkku yi nga xam ne moom lañ tëkkoo itam ci ku bàyyi yeneen awraad yi yow tëkku yooyu du dal sa kaw ndax tëkk yooyu ku ko bàyyi lañuy wax te yow bàyyi woo ko ndax la ñuy def yaa ngi koy def loolu lu ci am solo la moo tax sëñ Basiiru mujj wax ne fa axduhu lxusna maa ziyaada li jamcihi ljamia maa ziyaada maanaam jël wirdul Cheikh Ahmad Bamba radiyallaahu anhu daal muy wirdul Maaxuuz daal nee na mooy alxusna wa ziyaada bi suñ borom wax ne lilladina axsanu alxusna wa ziyaada tawfiix ju kawe ji gën a kawe daal mooy jël ko wirdu yi nag ñetti xeet la am na bu ñuy wax xaatam mooy bi ci gën a tuuti waaye moom des koy tàmbale rek man nag wax dëgg yàlla jëpp ma ne wird la damaa jàpp ne ni ko Cheikh Mouhamadou Lamine Dagana tudde rek laa ko jàppee te mooy ab zeyl la ko tudde nga xam nee na Cheikh Mouhamadou Lamine Dagana nee na dañ koy tàmbalee ba keroog nga dëgër tuuti rek doog a dem nag ci wird wa moom ab tàmbaliwaay la xataa yaqwa wa yataraqa boo dëgëree nag sa ruux dëgër tuuti nga doog a dem nag ci wird bi moom ab tàmbaliwaay la des koy tàmbalee sëñ bi daana ko jox ñenn ci ñi muy tërbiya moo tax moom amul li charte ay aadaab la am ci la sëñ ba bind te usul yi awraad yi benn nekku ci amul istigfaar amul salaatu ala rasulillah amul
maanaam xëy la muy dem kon ab tàmbali la boo xam ni des koy tàmbalee des koy boole itam ak wirdu bi bu la neexee nga jël wirdu bi muy xafif wala kaamil ba noppi boole kook moom bu waa nag waxtoom day soppiku boo diggante tisbaar ak takkusaan lay doon ak diggante mis ak gee nga koy def moom xaatam bi moo ci gën a tuuti am na nag ñu ko jàppe wirdu waaye man noonu laa ko jàppe ndax maa ngi ci topp itam Cheikh Ahmadou Hasan mi nga xam ne moom la ko sëñ bi yëkk a jox ci dalilu man raamal dalil xam nga da wax ne li dal imaami an imaami saqalin an rabbihi wirdun ala kayfiyatayn noonu la ko waxee wirdu dëgg dëgg nag mooy xafif ak kaamil xafif dafa am ay moom it ay nusax dafa am nettali yu ci am ñaar ba ñett nettali ba ñeent sax ñaar ba ñetti nettali yoo xam naa ko ci yoo xam ne du wuute yu ci am maanaam day am nettali yoo xam ne dañuy indi ab aaya te bee indiwu ko waaw bi nga xam ne moo ci gën a mat nag nga xam ne moom indi na lépp ci xafif yi ci li ma seetlu mooy bi bu sëñ Mbàkke Buso bi xafif bu sëñ Mbàkke Buso bi waa Gedde yi yor ak it bi nga xam ne moom la si Cheikh Mouhamad Misk bi muy joxe ca gànnaar te jële ko Sidi Ahmad Lissu mu jële sëñ Tuubaa am na beneen xafif nag bi nekk ci Ixnaawul Adim nag boobu moom moo leen ñetteel waaye dafa am lu yee indi te indiwu ko moom loolu rek la te loolu sax du bokk ci usuli wirdu yi fi ne ci tàmbali bi rek lay doon lu mel ne inna waliyallahu allazi nazzala alkitaaba wa huwa yatawalla saalihiina yee dañ ko indi te moom indiwu ko loolu rek la ak lu mel ne laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamdu ñee dañu indi yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun laa yamuutu Cheikh Mouhamadou Misk riwaayam bi dafa indi yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun laa yamuutu bi yadihil xayru wa alaa kulli shay'in qadiir tey indi wuñ ko kon bee daa am tuut lu mu indi te la indiwu ko moo tax loolu du wuute bu am solo xafif bi moo ci topp xafif nag mooy ñi nga xam ne nag dañoo néew doole ñoom ñoo koy jël ñi am doole ak borom kàttan ni dëgg kaamil la ñuy jël kaamil moom la sëñ bi mujjee joxe ko ci aw gàmmo ca bëgg sasin moom mooy bi ci mujj nga xam ne wax ne aaxiru tabyit la wax ne moom la mujj a génne moo ci gën a mat te kaamil boobu daal murid saadiq yi moom maa ngi leen koy dénk ndax moom li na ci des yëpp maa nga ca moom kaamil nag moo ci gën a mat bu ko defee sëñ bi nag daana tànnal am na ñoo xam ni ci boobu moo leen tànnal xafiif am ñoo xam ne moo leen tànnal kaamil loolu nag daana ko def wirdu bi nag am nay charte te mooy am ci ndigal te ka la cay jox ndigal na fekk moom mu amoon ci ndigalul jëfee ak joxe loolu moom mooy charte ci awraat yëpp te am silsila itam bu ko jokkale ba ci sëñ ba yàlla def na itam tariqa murit yoonu murit mooy bi gën a gàtt silsila fi ne ci kaw suuf ndax nun ñii rek nga xam ne ñoo ko mujj jël kilifa yi ñu ko jëlee ñoom ñañ ko jëlee sëñ bi leen ko jox nga xam ne ñaare dox suñu digg ak sëñ mag bi bu dee ku mel ne Cheikh Mouhamadou Mountakha mii di xalifa bi ak ku mel ne sëñ Modou Mamoun Niang ak Mouhamad Misk moom waxoon ñooñu moom kenn dox si ak seen digg ak sëñ Tuubaa dañ ko jëlee ci ku jëlee sëñ Tuubaa mooy te sëñ Tuubaa Rasulullahi la jëlee ku jëlee ci suñu borom loolu dara mooy li gën a gàtt ci kaw suuf moom am ci ndigal mun cee ñàkk mooy li ci gën a dëgër sax nag ak def ko ci waxtoom ñaar yooyu laa gis ne moom mooy bu amoon surootu sixa loolu mooy surootu sixa yi mooy li mënta ñàkk def ko ci waxtoom wax naa waxtu yi léegi njël la tàmbali ba tisbaar fi ñu ko gën a tàmmoo nag mooy njël ba keroog jant bi fenk bu dee ngoon gi tëkkusaan la tàmbali ba njël ga ca topp tëkkusaan nag ba timis mbaa ba gee loolu mooy muxtaar bi moom lañ ko gën a tàmmoo waaye diggante boobu yëpp boo ko defee def nga ko ci waxtoom bu weesoo loolu nag fay lay tudd moom dañ koy fay moom bu la ci manqué da nga koy fay boo ko xasee tàmbali ki ko jël itam am na yeneen sart yoo xam ne suruutu kamal laa ko jàppe foofu maa ngi ci topp Cheikh Ahmadou Hasan ca dalilu man raama dalil bi muy wax suróot yooyu da ko wax façon fi suróoti kamaali yi la wax moo tax yi ci des moom da nga ci jéem sa kem kàttan ndax loo ci gën a jéem ci sart yooyu di ko gën a def wirdu wi di gën a mat jeexit di la gën a jege itam yi gën a jege itam boole miñ ci diggee moo tax sart yi mat a fonk lool te mooy bis seet nga jàng alxuraan sa kem kàttan rek ak itam fonk jullik mbooloo itam jàkka da caa gën waaye boo àndee kenn jut rek fi ne julli nga mbooloo wala ñaar guddi gi itam boo jullee gee ba noppi guddi nga fex ba naafila fukki rakkaa yoo xam ne nañ ci teg safaak wetar muy fukk ak ñett bu ko def fukki rakkaa yi loo ci tari baax na bu la neexee boo mokkale alxuraan mën nga koy tari ni ñu koy defee ci koor gi boo ko mokkulut nag nga tari faatiha ak ñetti lixlaas rek noonu la ko sëñ bi waxee
xam say farata itam xam ni ñuy jullee ak ni ñuy woore bu julli gi yàqoo nga mën koo defar loolu mën nga ko jàng sax ci internet bi kaset si Abdourahmane yi nga xàmmee say farata yooyu yëpp ma nga ci. bu ko defee itam ñi ngay def xarit nañ nekk ñoo xam ne dañuy buñ nekk ñuy mooy yàlla mooy gu fes nekk ñoo xam ne ñu baax lay doon mooy bokk ci daayira yi rek te bañ a bokk ñi nga xam ne dañuy mooy yàlla mooy gu fes bañ leen def xarit daal mën ngaa maslaa ak ñoom waaye ñi ngay def xarit dëgg-dëgg buñ nekk ñuy mooy yàlla mooy gu fes moom mooy mulazamatu ahli taatillahi taala bi qadri al imkaani wa taaq sa kem kàttan rek ak bàyyi kabaayir yëpp nag waaw loolu ci sart yi la bokk bàyyi kabaayir yëpp te fonk tuub ak itam weer wu ne nga war ci ñetti fan loolu ci sart yi la bokk. am nay aadaab yi mooy booy toog di ko def nga def ko ci benn bërëb def ko ci laab yow nga jàpp ànd ak laab te bërëb bi nga toog laab nga jublu penku teewlu sëriñ bi itam loolu nag lu ci am solo lu am jeexit la fi ne booy doog a tàmbali mën ngaa teewlu sëriñ bi ba mu ñëw ci sa xel nga doog a tàmbali bu fekkee mënoo koo continuer waaye bu fekkee ne biiru wirdu yëpp it mën nga ko continuer loolu lépp ndax da ngay mel ne ku yaa ngi janlo yaa ngi toog ak moom rek jataay ak moom te amul sikk sax nag sëñ bu sa xel demee ci moom rek fi ne mi ngi lay séen mi ngi ñëw toog ak yow fi ne loolu nag jeexit ju rëy lay def ci la am loo nangu gi ak barke bi li cëpp foofu fi ne loolu mooy secret bi bañ koo boole nag ak ay diglu ay rajo seetaan télé dox ak wax ak yooyu moom ku ko mën moo gën loolu mooy tegg ni moom am na nag meññet yu bare bare yu ci sëñ bi diggee wax yàlla defal ko ci bokk na ci nee na ku koy def du texee di mukk te ci jàmm lay ne ak jàmm ju ne bay ci lay nekk te nee na dana nekk mu'minan musliman muhsinan dana am iman ju leer naññi ak islam ju leer naññi ak ihsaan bu leer naññi sëñ bi wax na ne ku koy def yadxulul jannata bi geyri xisaabin wala iqaab faw dina tàbbi àjjana te kenn du ko xisaab kenn du lijjanti daraam te kenn du ko duma kenn du ko sonal ci genn wet duñ ko sonal fii duñ ko sonal fële ku koy def sëñ bi wax na ne ku koy saxalit laa yaqrubu sheytaanul marid seytaan du ko jege fenn maanaam awraad dafa am awraad bu ne wird yi dañoo am seen i jagle bopp ne tey wirdu tijaan dañoo xam ne boo koy saxal boroom naatul bidaayaat mu Cheikh Maïl Ayneen wax na ne aj màkk da lay yomb fi ne lu mel ne wirdul xaadir comme adduna da lay yomb bu dee wirdu saadali moom boo koy saxal istiqaama da lay yomb maanaam loolu am na yeneen i jagle waaye lee da caa gën a fës nga xam ne moom dañ ko caa seetlu bu wér waaye wirdu Cheikh Ahmadou Bamba wii nag muy wirdu murid moom lim gën a fëse mooy seytaane du la ñëwee da lay daw seytaane du la ñëwee seytaane moom wi nag yitteem mooy bu ko kenn jël ndax ku ko jël duutu amati ci yow yoon laa yaqrubu sheytaanul marid ku ko jël seytaane du la mën a jege fenn ak itam sëñ bi wax na ne ku ko jël dana am ci adduna ak ci àllaaxira loo xam ni ku dul moom rek ak ku deful ni moom dana ko ca ñee lahu maa yaxbituhu bihi gayruhu fi dunya wal axira ku ko jëlee nee na yamnauhu llahu min al makaarihi fi dunya wal axira yàlla dina dox diggante mbooleem yu bon yi ak yi ñu sib ak jafe-jafe yu bare bari suñu borom dana dox diggam ak moom ci àdduna ak ci àllaaxira waaw te nee na ku ko jëlee yantafiu bihi intifaan laa yuraa li gayrihi nee na da nga ci jariñu goo xam ni ku deful ni yow du am njariñ lu toll noonu te itam waxtu ne ñu ngi lay bindal tuyaaba lahu sawaabun laa yarim ak yu bare bari yooyu mooy yiñ ci mën a wax moo tax nag mag ñi fonkoon ko Cheikh Ibrahima Diol Masali daa wax ne wada anka awraad al masaayixi kullaha li wirdi xadimin murtadin bil xilaafati nee na wirdi yëpp teg ko fale te jël rek wirdu Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam ne mooy xalifatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di xalifab suñu borom bi xalifatullahi fil ard walan tara sëñ Mbay Jaxate da wax ne walan tara fi bilaadillahi ajmaiha man yaarifu alxaqa illa wirdahu axada nee na maarifa billahi moom jamono yi mëni su ko am te jaare woo ko ci jël wirdam loolu nag waxi mag ñooñu la jubluñ ci maanaam wax ne leneen nekkul feneen waaye dañuy xam ne rek darajey wird bi ak jagale yi ci ne ak it leer gi nga xam ne moom la ci suñu borom def te muy leer gu rëy rëy waaw te jeexit ju rëy ji nga xam ne moo ci ne itam yal na yàlla defal barke ci yal na yàlla defal tawféex ci man koy jëfandikoo te yàlla rek tax nag bañ cee yéene leen njariñ yi ñu wax itam bu mu tax kenn maanaam boo koy jëf da nga koy def te yàlla rek a tax
bu ko dee nag sunu borom bu la gërëmee te nangul la dana la jox mboolem yi ñu ci diggee ak yeneen yu kawe sa njort. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. foofee jasar saara la jote mahfuus wirdu sëriñ Tuubaa wa doole mooy xuus di waasitir rasuuli hindallaahi mu jox ko Seex Bamba bismillaahi ngëp ko te soobu lef ma yàlla biibu doy na la sëkk daaba moo raw ceebo ngëp ko subaa ngoon soo bëggee maqaama ak i ngërëm keroog bisub xiyaama dara jarul ci yow murit bi di ko faat xamal ni mbaanig la sëriñ bi moo ko faat jasaahu moom ma tax nu ciy salaatu xalal la ci laa yaxsilul xulaatu ilaa xadiimihi alayhillaahu sallaa wa sallama kama ahlaahu fi aalihi wa sahbihi wa jaalaa haasan nisaama xayra noorin xat halaa